ayca ñu ngi noonu ci premier combat bi diggante ki nga xamante ne mooy Siteu bu Waalo Siteu ak Boy Waalo ndeysaan numéro 2 Siteu ak Boy Waalo combat baa ngi bëgg a yàgg boobu ba léegi ni ñu jàppante ndeysaan xale yi war nañoo jàng bëre aca mongong Siteu ak ki nga xamante ne mooy Boy Waalo numéro 2 ndeysaan ba léegi yàgg nañu ca géew ba ndeysaan jël amagul ci ñoom ñaar ku ci nekk ngay tànte ba léegi ndeysaan bare xela warta yàgg ndeysaan jàppante nañu Siteu nga ca ndigg la mbaa du la wër ndombo Boy Waalo
Baadu la wër ndomba moytul loolu li ko may fi mu la yegg moytul mu yegg la fu mu la war a yegg ndeysaan mbot na la jéggi na la Siteu daan na ko ndeysaan